seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di bég ci bis bi ñu nekk tey muy yor-yoru màggalu Touba ñu ngi fii kër Serigne Askia Touré kër Soxna Ngoy Fall mbokk yi nag tey ñu am gan goo xam ne ngeen miin ko muy kilifa ci réew mi di ndaanaan muy Serigne Abdoulaye Diop Khass Abdoulaye Diop Khass nag dootuñu ko présenté àdduna waaye ñi ngi ak moom fii kër Serigne Askia Touré ci yor-yoru màggal ñu ngi lay ziar bu baax sang bi ci màggal gi di la tatagal di la dalal di la nuyu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. jërëjëf Alxaaji Mbay Diop. loolu kawe na de. kawe na léegi da ngaa yokk garaat macha allah di nuyu Bpro di nuyu sama gars yi. ñii moom ak ñoom wàccoo nañ. waaw ak ñoom Kalidou ak ñoom. waaw yooyu xam nga di santal yàlla di julli ci yonent bi. di kontaan ci bis bu màgg bu sell biñ daje woon nañ fi daaw. daje fi ren di ñaan yàlla ñu fi daje ay ati at bu ci nekk at ànd ak wér ak xéwal bu bari barke Cheikhul Khadim. amiin ñu ngi ko waxee ñu ngi ci yor-yoru màggal ku am kilifa gu mel ni yow danañ soxla digle fàttali. digle yi ci sëriñ bi digle woon ci bisu màggal. waaw mënta weesu li ci sëriñ Muntaxa Mbàkke wax Mbay xam nga li sëriñ Muntaxa wax rek bis bi nañ jàng alxuraan jàng xasida waaw ci yor bi loolu la ci diggante te xam ni màgg sëñ Tuubaa foluwul mu ne ku man ñett def ku ko mënul it nañ ko def lu kon nga xam ni sëñ Tuubaa léppam alxuraan la alxuraan nag comme buñ ko waxee comme ni ko mag niñ ko waxee rek mooy yéene fu ñu koy jàngee foofu yiw du fa jug te sëñ Tuubaa moom ku ne xam ne mooy alxuraan bay sëñ Tuubaa mooy alxuraan sëñ Muntaxaa gis nga ko it foo ko gisin mbég jàngal nañu kon jàngum alxuraan ko taalibe kon day defaraat jikko yi rek jikko yi daal moom sëñ bi bu baaxee lépp baax kon nañ defaraat jikko yi rek te santaat sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sa diggante ñi nga fekk si Ajaratu Ngoy Alaaji Askia yaa ko wax mooy bokk sëñ Tuubaa jiitu xam nga bokk sëñ Tuubaa mooy bokk loo mënul séddoog nit Alaaji Askia ko xool xam ni moom taalibe rek ko ñor te bëgg sëriñ Saaliw nag kon nag loolu ma gën a yéem ci moom te comme na mu ko waxee daaw nga fekke ko rek loolu moo ñu boole di nuyu it Soxna Ngoy ndeysaan dafa am bis bu mag yebal ay nit ba kër ga boole ñu ci bis beeg yëpp bis bu tombeek jamono boobu ñu tawat kon boo ñëwee fi di ko def chaque année da nga koy baaxantal loolu ñu fi indiwaat macha allah waaye du ñu la bàyyi te waxtaanuñu ci actualité ndax ni nga toll ci réew mi nit ñi di la déglu barki démb rek mu dal ci ñun mën naa ko wax ñun ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk muy Abdou Aziz ñu gën koo xam ci Aziz Dabala tiis boobu dal ci kawam fekk ko këram boom ko njabootam nekk ci tiis ak naqar sëñ Ablaye bu déggee yu mel noonu ci réew mi. waaw da ngay am lu la metti nag parce que li tax ngay am lu la metti mooy am na ci loo xam ne sëñ bi beneen réew boo ko dégg metti lu ko rawatina sa réew te liy yor jëm ca ñag ba fu amee pax baaxul ndax tey boo ko bàyyee ñun ñëpp dañoo nekk en danger fi mu ne parce que tey am na ci loo xam ne da nga ko daan dégg boo demee ba koy gis sa bët nit fëgg nañ dajj nañ appartement am def nañ ko lii ngay xew yow est-ce que mucc nga man de ba ma xëyee sax damaa dem changer sama porte yi defaat giréeg yooyu waaw parce que fa ngay fagu waaw parce que tey ndeysaan gis nga néewal baaxul àdduna day toll foo xam da ngay ñaaw njort olof a ko wax mais ñaw njort la jamono dafay toll foo xam ne da ngay bàyyi sa xel da ngay gën a xoolaat sa bopp parce que tey ni nga mel ñëpp moom lañ mel kenn mënu koo waat yow mën nga yor sa jikko bu baax xam na ñoom mënuñoo rey sax weñ kon boo mënee tiim nit di ko sëñ bi maara day taali kooku jikko ja yàqu na ku mel noonu nag bu dajee yow foo jëm kon nag dafay baax nag nit ñi indiwaat sëriñ bi la sunu borom wax ku rey ñu rey ku sàcc ñu dagg sa loxo buñ ko doon def léegi réew mi ne ci jàmm sëñ Ablaye d'accord na ci peine de mort bien sûr man kay moom
bu ñu doon lu ñuy voté yàlla bi ñu tim dama koy parce que sëñ mënuñu ëpp yërmande yàlla kon bu ko diglee rek nañ def loolu te gisoo Màkka doo dégg yi parce que bu la wóoree ni boo reyee ñu rey la sëñ bi doo ko def dëkk bi daal sëñ bi fagu daal jot na fagu bàyyi xel moytu xarit yu bëri Sénégal ku tëb diw sama xarit la diw sama xarit loolu rek Kalidou bu ne tëll nga ni sama xarit kii ni tëll nga ni sama loolu yaa ngi ci ñu siiw ñi oui fi ne nii ñu siiw ñi ñëpp a siiw seen xel dara bu dee siiw moom yow ak keneen ñëpp a ci bokk yam ndax fu ñu gisee gis la kon kenn muccul ñëpp a nekk en danger waaye dañuy ñaan yàlla mu suturaal ñu gën a vigilant gën a bàyyi xel sécurité bi it gën a yokk te it boo dëkkandeeg sa mbokku nit même nga waxuma la sax sa dëkkandoo boo déggee coow sëñ bi fëggal dëgg-dëgg maanaam maandu gi dafa bëri daal xam nga boo dégg kii naa la dégg naa yuuxoo dégg naa di boo déggee yuuxu sa appartement sa dëkkandoo xanaa tey bu doon moom rek a fa nekk dégg yuuxu doo ko sauvé tey feebar ku ne lay dal mën nga jékki-jékki daanu pare mën leneen mën na la dal kon appartement bu nga nekk il faut ñu jëlaat jikko yi tuuti defaraat pas affaire tubaab ça va yooyu moo yàq dëkk bi dañuy dem lente di waxtaanante bu ko defee bu dara xewee nga mën ne sama dëkkandoo bi maa ngi dégg yuuxu naa xool lan la loolu c'est très important nit ñi di ci bàyyi xel dafa am solo sooñu sëñ Ablaye ndax dañ koy déglu ci nguur gu bees gi sécurité bi surtout ma jëm ci banlieue bi loo leen di non dañuy door a am nguur nag ñu door a am nguur goo xam ni waaye nag dafa am demande yoo xam ne urgent la fi mu toll nii moom trop c'est trop waaw trop c'est trop waaw fi de mais heureusement bi ñu amee nguur yu mel noonu gis nga xam nga li tax ñuy kontaan état bi ñu am moment bi bu la joxeñee baaraam ni leen lii def nañ ko léegi boo xoolee gis ni def nañ ko kon li nga gis nii maanaam boo dégloo président Diomaye li mu wax ba mu demee Cambérène sa xol day seddu guy maanaam ci justice te gëm nañ ni léegi Sénégal justice kumbaam ndey jeex na fi ñëpp a bokk yam ci justice di mastawu Sidi Diop li ko dal métti na waaye na ko sante yàlla kaso des fois waaye di ci bàyyi xel aussi réew mi daal day toll foo xam ne sëñ gis nga lii da lay won ni daal ñii foowuñu foolu bu doon bu njëkk lii appel la koy réglé kar rek mu réglé waaye léegi moom xaas ak ñëpp nii rek ñu koy sante yàlla réew bi dox rek noonu lay doxee macha allah kontaan nañu doon jàkkaarloo yow gars yi dafa mel ni laaj yi amu leen jeex na kay comme ñu ngi naan nit ñi rey gi ñuy rey reyetuñ ko parce que duñ toog ak moom en tant que borom xam-xam waaw ñu ne nit ñi dafa mel ni dafa am lu leen dugg ngay borom xam-xam di fajkat ñu mel ni Serigne Cheikh alerté woon na ko bu yàgg ne jinne yaa ngi ci biir réew mi est-ce que du loolu mooy dugg nit ñi waaw xam nga Serigne Cheikh mës na wax loolu ba teg ci ni dañoo bon ba duñu kii ci biir miir la ñuy dox jinne yi waaw Serigne Cheikh moo ko waxoon mu ne am na ci kenn koo xam ni bi mu ñëwee fekk ko ci salle bi bi mu ko ba ma xëy bu doon table bi mu gaañu moom Serigne Cheikh ko nettali mu ne keneen ki dem jubal ci photo sëñ Babacar Sy bi di ko fomp di xool photo bi Serigne Cheikh ko nettali kon dafa am loo dañoo dëkk ak ñoom te yàllaa ko binduñu te boo xoolee histoire mag ñi dañ daan def dara bu xewee ñu xool lan la ñu ne nañ génne sarax parce que balaa mënta weesu lii de tiim sa mbor ko nit xar nga ko daan def di jaaxle am na yoo xam mënuñoo tiim sax xar ren di nga mën a tiim nit di ko def sëñ bi sans problème ba pare mën a jël téléphone am ñu naan retiré ne léegi def ne lii kon dëkk bi jikko boobu ko ki def loolu moom jikko malal ndax sëñ bi kooku te am na ñoom bu ñu defal li ñooy génn weer seen bopp de ñooy génn ni carrément ñoom ñoo def lii kon dafay baaxit ñu delluwaat xel li ñu wax loolu di defaat ay sarax yàlla ko sàkk nga koy defit dafa am solo yàlla di la musal mag ñi dañ ko daan génne xam ne musiba boo waree ñëw kat fànku dem kon nag yàlla defal loolu waaye aaral ñu boppam aussi nag loolu ëpp solo aaru yàlla moo raw lépp kon yàlla nañu yàlla aar ba borom jikko ju bon bu riiree jow xelam soppee ko ba duñu gis ci barke borom Tuubaa jërëjëf Mbaye macha allah